dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye. yéene kaay yëpp daanaka xëy di jàngat kàddu yu tedd waaye kàddu yi yu am solo yu tukkee ci sunu kilifa yu tedd yi ci réew mi ci kaw màggalu gane si àddina ngën gi mbindeef rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci observateur xalifa bu tedd bi ca Tiwaawoon Sëriñ Babacar Si Mansour yëkkati kàddu ga ca naan nag juróom-benn fukki ati werenteeg tibbante tànk doy na jot nañu dakkal ko ci miim réew leneen lu nu jàng ci ay digle moom xalifa bu tedd bi ci Les Échos bokk na ca ñu xajoonte sunu biir di respecté kilifa ci réew mi maanaam les autorités ñu jàppale it may loxo baykat yi sàkku na it ci opposition bi nguur gi ñu jiital waxtaan di dialogue kaddu yeneen yu yéene kaay bi di Les Échos xëy kañ mooy yu Serigne Mansour Sy Dabakh yéene kaay bi ne ci gàttal doonu na dëgg bàyyi ja Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh source a di ko feelu ak lenn ci kaddu yi moom Serigne Mansour Sy Dabakh yu mu jàllale bokk na ca muy xamle ni xastante bi doy na ci réew mi ca nag fii ci Sénégal soxlawun fi Serigne yuy taalam réew ca su lii dakkul new doxalin daanu ànd maase faatu duggandoo safar ñi ñu dénk ci réew mi ndomba yu kaweet mu sàkku ci ñoom ñu yor ko ak ngor di faral di indi leeral maanaam rendre compte ca ku nu ko tekki lit nga tekki ko ci ngor ngir bàyyil woy wu rafet sa jaboot kilifa gu tedd gi ca Medina Baye Cheikh Mahi Ibrahima Niass ay kàddoom ci yéene kaay bi la mu sàkku ci kilifa yi néew doxalin mooy njub xereñ ak responsabilité cay moytu kàddu yu mën a dugal réew mi ci guute Le Soleil xëy ne ay naatangoom ci diglay xalifa bu tedd bi ca Tiwaawoon jëm ci ñu ànd maase dellu ci sunu borom subhaanahu wa taala tey nandaloo ci njàngale Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ngir tabax penc mu gën moytu wax ju bon ak jëf ja saaga yi naka noonu xiiroog ngaayu politique ca Kaolack it bokk na fa ci digle yi fa jibbee ci ku tedd gi Cheikh Mahi Ibrahima Niass di ñu dellu ca tool ya kilifa geneen ay kàddoom ci yéenekaay bi ci kaw gàmmug ren gi Serigne Moustapha Sy Al Maktoum ci Les Échos joxañ na fa nguur gi ci pexeem yu ñu yëkkati saa su ne jëmee ci moom mu ne lu ci mel ni passeport am buñ ko ni woon ca Maroc validul waraloon ak dellu seem ca lépp mu ne di pexey nguur gu Sénégal njiit la président Macky Sall mi mu jàpp ne da ko ragal moom sëñ bi ak kuréelam Serigne Moustapha Sy ba tey ci yéenekaay beneen Le Quotidien ne Macky Sall mi mu jàpp ne mooy adversaire benn bi mu am du ko mës a teree yéeg donte pexe bu bon bu ne ñu ngi koy def jëmee ci moom ci wàllu politique sëñ bi ci l'évidence ne tey la gën a ànd ak Ousmane Sonko assemblée nationale bis bu fa blocage amee ndax président Macky Sall dina mën a jiite moom dong loolee di laaj bu tukkee ci yéenekaay bi di Le Mandat ñu des ci assemblée nationale ak Ismaïla Madior Fall mi artu soxna Aminata Touré ne dañu koy tekki jil ndomboy tànk yi député enquête mel ni ku naan ko déet loolee du lu yoon wax bu nu sukkandikoo ci xalaatu Aline Souaré ndax moom dafa gis ne soxna Aminata Touré ñu ngi ko fale ci liste mbootaay di coalition ca bu bàyyi woon sax ci APR duñu ko mën a tekkil ndombaam La Tribune ak mbir mu yéeme di rapport bu FAO mbootaay gi yare lépp lu jëm ci wàllu dund ak mbay ci àddina di rapport bu mu def diggante weeru juin ak août 2022 ci Sénégal la mu wax boobéb rapport mooy lu toll ci 2 millions yi doomi Sénégal yu ab xiif di yor wàllu xew-xewu jamono Libération xëy waxtaane village bii di Njéyeen ak faat gu nu fa faat Bassirou Mbaye yéene kaay bi ne imam Mor Mbaye dafa tax rip moom ci paate gi moo jiite mbooloo ma ngànnaay woon dem faati ki nga xamante ni mooy Bassirou Mbaye nasoon na ko sax ca bés ba jiitu waaye da ko fekkoon ak mbooloo ca chantier jàkka ja mu xaar ba mu ne fa dong mook doom ja ñu songi ko ci gàttal yéenekaay bi Libération ne imam bi moo tëral plan bi faate jiite ko bokk ca dañuy des ak Libération waaye bi yoon ak xibaaru bu ànd ak sag ak mbégte ak ndamal soxna Ndaté Cissé doomu Sénégal ci concours tarib alquranul karim ca Dubaï yëkkati na fa raaye bu Sénégal jiitu ci concours boo xamante ni juróom fukk ak ñaari réew umma islam bi ñoo ko seqoon tey jii ci talaata ji nag ñu fas yéene ko teeru ko sargal ko su ñibbisee Ndakaaru